asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di des ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin. leçon tey bi mi ngi jàngale li ñuy wax binaaul bayti bi waa Qurays di tabaxat Kaaba ga. leçon bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. nee na wala ma balaxat ba nga xamee ne àgg na sinnuhu ati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamsan wa salaasina sanatan 35 ans fanweeri at ak juróom boobu yónnee guñ ko. ja dikk na saylun benn yol taw bu bari jaarul bu gas côté yooyu yëpp fa sadd amul toj nu judduraanal kaabati miiri kaaba gi lépp taw bi ak yor mi am doole toj ko. waaye nag fekk baax de taw hiiniha ginnaaw bi miir bi néewee doole min xariqin ci benn lakk bu amoon ci dëkk ba boo xam ne kaa ne nekkoon na asabaha di àgg ca kaaba ga xabla avant taw bi di ñëw. léegi nag fa araada bëggoon nag Qurays waa ngir Qurays ci boppam hëddma mabbu ko mu raasi benn yoon li yar fooxa pour ñu yëkkatiwaat ko waaye saqi fooxa ñu daal di koy dale parce que amuloon dal te inna xanaka kaaba gi kaana nekkoon na ranimatan di benn miir boo xam ne fawqal xaamati tuuti la suti taxawaayu nit waaye kenn dale wu ko woon de. fajtama daal di dajaloo xabailuhum giir Quraysh yëpp li zalika pour ñu dañoo bëgg a tabaxat kaaba gi walakin waaye nag ñoom xëebu ragal nañu xëj ma xam mabbu kaaba gi dafa rëy de mabbu ko raasi ko li makaani haa ngir garaat bi kaaba gi am fii xulubihim seen xol yi ñemewuñ koo tëj. fa qaala lahum daal di leen di wax al Walid ibnu Mughirati Walid ibnu Mughira kàccoor boobee parce que bi islam ñëwee dafa lank gëmul yonent bi alayhi salaam waaye boobu yonent bi kenn yónneegu ko. mu ne leen te mi ngi am xel ma rafet de déggal li mu wax nee na aturi doon waaw yéen da ngeen a bëgg bi hëdmi ci mabbu gi ngeen di mabbu kaaba gi al islaaha defaraat ba mu baax amil isaati wala ñaawalaati yàq rek pour ñaawalaati ngeen ci namm dañoo ñoo toj kaaba ga. xaalu ñu ne ko déedéet ñun kay liñ bëgg mooy al islaaha yéwénal defar ba mu baax. xaalu mu ne leen inna allaha naka yàlla laa yuhliku du masa alag te mësta alag te du masa alag al muslihina ñu yéwénal comme di ngeen di yéwénal rek kon kay bu leen ragal wasara moom ci bopp moo commencé moom yëf di mu di mab commencé jël pikam di toj fa te bi ako gars yi daal koy topp te toj ba waxadi moo ñu daal koy toj xataa wasala ba ñu àgg ila asaasi ismail ci fondement ba ismail tabaxoon waxu naa ko foofa nag wajadu ñu daal di trouvé gis si xaafan ay këyit nuqisa fiiha yoo xam ne dañ caa bind kasiirun lu bëri min al xikam ci xam-xam yu am njëriñ. loolu nag ala aadati man moo nekkoon aada yi ñi nga xam ni yeddoxoon ñoo daan placé asaasa binaa in sahirin fondement tabax bu siiw dañ ci daan def ay document ci ron gi tabaxaale ko waaye nag def ko noo xam du yàqu li yàqu na pour mu nekk taskirat di ak waar di ak fàttali di ak xamal lil mutaaxirina ñu ñëwagul ñu bokk defee ñoo xam bi amalil mutaqaddimina liggéeyu ña leen jiitu woon noonu lañ génne kër yi xool ko jariñu ci sama ibtadoo topp ñu commencé nag fil binaa yi commencé tabax nag fekk wa aaddu préparé woon nañ li zalika pour tabax kaaba gi nafaqatan financement xaalis boo xam ne laysa fiha amul ci xaalis boobu mahru baxiin alal ji salte amul ci wala bayu riba in njaayu riba amul ci alal bi sell la woon bu jaxla daal di commencé al asrafu kilifa yi min Quraysin ci giir Qurays yaxmiloona di gaddu al hijarata xeer yi ala anaaxim di ko gaddu ci seen ndodd yi di roñ di ñëw wa kaan nekkoon al abbas ibn abdul mutalib bàyyi yonent bu baax boobee wa rasulullahi moog yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam
nekkoon fii man bokkoon nañ ci ñi nga xam ne yaxmilu doon nañ gàddu ñoom itam boobu kenn yónneegu ko de wa kaana nekkoon na allazi ki nga xam ne yali moo géré woon albina tabax ci maçon bi ki ko doon tabax najjaarun rom yi benn maçon romee tubaab la woon dafa nekkoon nag ismuhu turam mi ngi tuddoon baaxum waxat xas sa moom nag jagleel ne li kulóoru nin côté bu nekk jëma at benn mbooloo minal xosamaay ci kilifa yi nee leen yéenay toppatoo côté bii yàquloon ñuy toxal ilahi di ko indil alhijaarata xeer yi xam ñoom bu ñëwee rek côté boobu lañ koy wàcce kenn ku ne xam nga côté bi ngay wàcce waxat daa xat waaye xat na bihim ci ñoom ana fa xatu dépense bi ak tayyibatu bu sell bi xaalis bu lew bu sell biñ dajale woon jeex na an itmaamihi te mu fekk àggalaguñ mottaleguñ ala qawaidi ismaili ci poto yi ba àgg ci poto yi ismaili tabaxoon xaalis bu lew ba jeex te liggéey bi àggul léegi nag fa axrañu ñu daal di génnee min ha ca kaaba ga alhijra hijru ismail ñu daal di koy teg ne ñu ne buñ ko tabaxaale kon affaire bi day manqué ba nag ñu tabax alihi wër ko rek ci kawam jilaaran benn miir xasiran bu gàtt alaamata mooy tegtale mandarga ne ala andoona ne lii kat nal kaaba ci kaaba gën a bokk dañoo amul luñ ko tabaxee moo tax ñu teg ko ni à côté waaye ëllëg ku ñëwit na nga xam ne ci kaaba gën a bokk wala ma tax ma ba nga xam ne pare na àgg na albinaaw tabax bi fan la àgg samaniya asarata ziraan fukki xasab ak ñaar fukki yaar ak juróom-ñett 18 yaar 18 xasab noonu la guddee bi haysu ziida fiihi nga xam dañ cee dolli an aslihi ca cosaan ba tis'u asru'in dolli nañ ci juróom-ñeenti yaar ci guddaay war fi añu yëkkati albaabu buntu kaaba gi anil ardi mu sore suuf si bi haysu laa yusaadu ilayhi nga xam ne kenn mënu ci ay yéeg di wàcc ci biir illa bi dóor ñeen lu dul da ngaa jël échelle booba nag araadoo ñu bëgg nag wal alhajari al aswadi placé waat hajarul aswad doj bi mawdi'ahu fa mu nekkoon léegi nag faxtalafa woote asraafuhum seen kilifa yi fii man ana kan ñan yada'uhu ñoo koy placé kenn nangu ko bàyyi sama rom parce que loolu secret la loolu succès la de kenn nangu bàyyi sama rom cër la wata naafasoo ñu xëccoo fii zalika kan moo koy placé xataa kaanat ba xawtu di tasi bu tàkk baynahum seen diggante naaru xarbi safara guerre xawtu di ñu xeex wa daama continué baynahum seen diggante hadal xisaamu xulóob yi yaay teg xeeru aswad ñu ñoo koy teg giir sangu ñoo koy teg giir sangu dañ ko teg coow leen kur arbaa layaali ñeenti guddi ñu xëccoo ba nar a xeex fekk ba kaana nekkoon na izaka jamono boobu ku ñu wax abu umayyata ibnul mughirati ku ñu wax abu umayya ibnul mughira al maxzumi ci giir maxzum mooy kan mooy amu xaalid ibnul walid bàyyi tax la ci xaalid ibnul walid nekkoon na asana rajul ki magoon fi Quraysh mu ëppoon ay at mooy ki gënoon nekk mag ngir Quraysh mag mun naa bàyyi ci am réew mag mun naa bàyyi mag mot naa bàyyi ci am dëkk fa qaal lahum mun leen yaa xamu yéen gaa yi samay nit waa Quraysh ñu ne ko waaw mu ne ko mën na laa tax talif bu leen wuute wa hakkimu atte loo leen baynakum seen diggante man koo xam ne tardaw na yéen da ngeen d'accord bi hukmi yi ci atteem bu leen attee ngeen wax ngeen def li mu leen wax fa xaaloo ñu ne léegi kon nakiru dañuy bàyyee al amra mbir mi li awwali daaxili gis ngeen koñ bee ñu ne waaw ku fa njëkk dugg si rek ñu ñëw ci kaaba gi rek yow la ñu woo nga atte ñi waaye gis nga fa kaane nekkoon ne haasa daaxilu kii kooku njëkkoon a dugg si ca ruq boobu ñu waxoon jóge ci biir dëkk bu huwa al amin al ma'muna di ki ñu wóolu kii moom sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a dugg si ca côté boobu Fatma ànd daal di seen xel dal al jamia ñoom ñëpp nag la xoo ci moom ñi ko dëkk yi doy na atte kat damaa yaa fi doona ko ngir li ñu miinoon ci moom fii ci moom yonente bi min al amaanati ci ak wóor ku wóor la woon wa sadiqal hadis yi waxam yëpp dëgg la woon waxaala ñu ne waaw haada al amin kii nag mooy ki ñu wóolu ki nag radiyallahu d'accord nañ ci moom haada muhammadun kii nag mooy muhammad te boobu yàlla yónnee bu ko de li anna parce que ñoom kaanu nekkoon nañ yetaxaakamoon doon atte woo ilayhi ci moom
waaw waaw bu xew-xew am yi ñëw ma àtte leen is kaana ba nga xamee nekk na laayu daari daawul négocier dëgg gi rek wala yu maari daawul werante daawul caaxaan dëgg gi rek wala ma axbaroo bañ ko solo bañ ko nettale alxabar histoire bi nekk dañoo bëgg a teg hajarul aswad palaasam te benn giir nangu ko bàyyi sa moroom nan la def basata mu daal di lal rida oo kaalaam bi wax xaala mu ne leen ñeenti giir ngeen ñu ne waaw ñu ne giir gu nekk nañ tànn seen kilifa benn kilifa ñu tànn mu ñeenti kilifa mun leen kaay leen yéen ñeenti kilifa ñu ñëw mun leen ne taaxus na ku ne yëkkati leen ñu yëkkati mun leen taaxus na yëkkati na téye ku lu xabil fi giir bu nekk kilifa giir bu nekk bi naax yi ci benn koñ benn saw bi ci kaala bi kenn ku nekk téye ci benn koñ muy ñeenti nit ñeenti kilifa ñu yëkkati ñeenti giir yëpp bi ñu yëkkatee sama wata a topp mu daal di placé fii ci digg kaala ga alxajara doj bi ajaru aswad léegi bu amaroon mu diggal leen ne leen nga fi yëkkati leen ñu yëkkati parce que dañoo téye woon laal ci suuf mu leen yëkkati leen ñu yëkkati xattan taxaw mu leen ñëw leen ñu ñëw xattan taxaw ba ñu àgg ila mawdiihi te place bañ ko war a teg fa axasu mu daal di koy jël ci loxom yi tedd yee wadaahu mu place ko fii ca place ajaru aswad wa hakaza ci nii intahat la jeexi hadihi muskilatu problème bi aliti bi nga xam ne kasiran ma yakunu bar na lool bu nekkee am saaloha yu mel nii sababan di sabab fi intisaari xorobin hëilatin ci tasaar wesaaroo ger ngande baynal arab bi diggante arab yi lawla an yamuna allahu alayhim ay waay bu dul woon xéewal gi leen yàlla xéewale bi aqlin ci ko am xel misle abi umayya bi mu yursilu mu orienté leen ilal xayri jëm ci ni gën a baax wa hakimin wërsëgal leen attekat misle rasul mu mel ni yonent bi alayhi salaam yaqli mu atte baynahum seen diggante bi maa yurdi ci loo xam day kontaan loo jamiahum ñoom ñëpp kon doon na ñaaw waaye yàlla baaxe na leen ñu nangu la leen koy wax bi yonent bi atte ñoom ñëpp seen xol sedd aywa wala yustaghrabu loolu nag nekk lu jaaxal nit ñi de min Quraysin waaw te naafusuhum haza xëcc gu ñu xëccoo lii ne kenn nangu la bàyyi sa morom muy teg ajarul aswad ci palaasam lu tax li anal bayta parce que kaaba gi qiblatul arab mooy qibla arab yi wa kaabatuhu mooy seen kaaba allati bi nga xam ni yaxujjoona ilaha ci la ñu dañ doon ñëw di ko aj si ñuy jóge ci réew bu ne fa kullu amalin bépp jëf fa kullu amalin bépp jëf asimun bu am solo fii ci kaaba gi rek bii da cee nekk alfaqru puukare alfaqru succès wa seet ak càng moo tax kenn ko na ko bàyyi sa morom loolu rek la woon wow awalu baytu mooy première néeg boo xam ne wajax dañ ko tracé lil ibadati dañ ko tracé lil ibadati pour jaamu yàlla fii ci kaw suuf si bi shahadatul quran al karim alquran moo seede loolu qaala taala borom mi boo wax fii surat al imran leen inna awala baytin première néeg bi nga xam ne wuti a dañ ko tracé li naasi nit ñi lallazi mooy ba nga xam ne bi bàkkatu moo nekk bàkka gox bañ tabax Makka raison boobu moo tudd bàkka dëkk ba ñu fa tabax tudd Makka bàkka barke mu ne barke moom nekk boobee waxoo dana muy njub ila alamin pour mi de fii nekk na ci kaaba ga ayatul ay kéemaan bayinaatu loolu yu leer bokk na ci maqaamu Ibrahima fu maam Ibrahima taxawoon di tabax kaaba ga boo ajee sax dañ ko julli ñaar rak borom yi noo mën daqaloo ko dugg Makka rek kaan nekk na amina di ko am sécurité Makka ndeysaan place bu am sécurité la ku mas a joteeg sa morom sax bu xasee ñëw foofu amatu leen yëkkati coow loolu foofu wa kaan nekkoon yeli di méngoo di gérer am roho mbiru kaaba gi ba'da waladi Ismaïl ginnaaw sëti Ismaïl bi ñu jeexee xabilatu Jurhum bi nga xam ne moo leen dalaloon foofa goronte ak ñoom dégg ñoom ñoo gérer kaaba gi ak Makka yëpp ñu dem ba yàgg fan maa baaxu ñu bew fekk sëti Ismaïl yi kenn nekkatu fa ah ñu mën a gérer kaaba gi fan maa baaxu bañ bewee wa zalamu ñuy noggatu man daxal képp ku dugg si Makka te Makka ijtamaa la dajaloo alayhim contre leen xuzaatu giir gu ñu xuzaatu wa ajlawhum ñu jële leen foofu
anil bayti dàq la ñu jël kaaba ga ak Makka ak li ko war wala yi dafa daal di gérer kaaba gi ak Makka gi ñu xuzaatu gii xii nan mi na dëhri ab diir war na man ñetti téeméeri at léegi su ma axasa topp nangu ko ci ñoom mais ñoom xorey suñ ngir xorey si gi nag fii ahdi Qusay ibn Kilaab ci jamonoy Qusay ibn Kilaab ci lañ ko nangoo ci ngir xuzaat wa bi sababihi ci sababu biñ nangoo Makka ak kaaba gi gérer ko ñoom xorey si amino la ñu door am sécurité fi bilaadihim seen réew fa kaana nekkoon na xabaa'ilul arabi giir arab yi te hëebuhum dañ leen a ragaloon de dañoo ragaloon Quraysh de wa iza ijtama'u bu ñu masaan a daje bii ca Makka ca Kaaba ga kaana loolu day nekk hirsan di protège te keeraange amina bu am sécurité min i'tidaa'il aadina jalgati ñi daan jalgati tooñ ak ñi daan tooñ bi fi ñëwee jege wamtanna Allahu alayhim yàlla xéewal leen bi zaalika ci loolu fi tanzilihi wax na ko ci alquran fa qaala fi suratul ankabut awalam yaroo xanaa ñoom waa Makka du ma yónnee yonent ñoom kay kenn war leen woon a njëkk a gëm xanaa gisuñ li ma leen defal awalam yaroo xanaa gisuñ ni annaa naka ñun jaal naa defal nañ leen xaraman benn orom place aminan bu am sécurité wa yu xattafoo takat dañ daan fukk anaas nit ñi min xawlim ci li leen wër di leen jàpp def ay jaam mais Makka moom am na sécurité kenn dafa laal kenn loolu rek waroon a tax ñu tudd asalaamaaleykum